barkala au taisan sonu na nak dekete organize program bi la mette way ana wandanan family group nanan family xam nga ndaysan wa nga nuyu wali sek mi nga xamne mom la wara sargal bayam sunu bay ciot sek maria sin may se bigge ma adin dar ma distu ndof ñer ka dem ca lamba ñi no ñit far marine ma ca aljana wa kon mu ngi nonu legi nak comme niñ koy waxe rek mobiliser rek mo ñi ñor ma ngi set tina mu seigne fallu waw ciiri cham dogomu ira tv waw dogo falli ma wajor ma ngi seen marem jeng sal mu def verte nonu waw ciu madam gomde nak mom sunu yaay bo sa sek ñew def zone waw drapeau senegal ni lu ne ni mo dama bëgg suma xewlete ha drapeau ni ñi indi zone ni indi verte ni indi rouge lolou da may neex de waw xol sama sama dg dg xaban media tv ibrahima an rouge la def rouge ah wow way dina mo seigne fall ñom debule ba nak ndax bo nekk seigne fall mom ma karima akhlan fa debule da ca bok kon dug neexul wa kon nday nday tuté ngi non suma limé damay joom ñu ci ginaaw yeb do mëna lim way ma seigne ngi don tok rose rose bokku ci nanan family ndaysan waaw bokku ci téla ñew né ci organisation bi waaw rose digënu sék ndana Inshallah wa kon ko do tay sa ko day yi fi se yi yo ta bu ko se ke ni bu si ayde non si bu tin ke bu tran si wa wa lu fi le lu na ka ni fi chow ni bu te ko te na ba si si wa wa la hay la hay ay ba ha di be di mi na ko ay kai etwan Aku baru tahu.
lepp lu ñu mën dewen yalla ñu mën lu ko raw bo gisee nak nga taxaw fi di wax sék ndanan mo ñu ko jaral ndax dafa nek ci dig créatif yi difa liggey liggey bi nga xamanteni liggey bu sét nek xalé bo xamanteni mën nañu ñun ñoko makk mais dafa ñew loxom sét mu mëna and ak ñun ñun wa créatif yi ñukoy ñaan nak lepp lu mu mën rek yalla nako mën dewen ci barke sayidina muhammad sallallahu alaihi wasallam diko ñaanal yaayam diko ñaanal bayam bi nga xamanteni dëduna yalla nako yalla yërem ci xaar ko aljana yi firdaw ci barke yonent bi mu nekk nit ko tabé nit ko yaru ñun nak xeyna luñuy wax wax rek wa gox bi ñoñu gëna xam sék mais lim ñu won mo tax la taxaw fi tay ñew pour wax ci mom tina waaw assalamu alaykum salaam alaykum ñu ngi nuyu wa quartier bi yépp di ziar ñépp di nuyu kilifa yi nekk fi yépp ñew tay dañoo ñew tay fi nga xamantene moy quartier sék nanan ñewon nañ fi semaine balé passé té yakar na biñ fi ñëwé amna lu fi jotta gis ci quartier bi kon sék nanan bu woté mag ñi dinañ ñew ndaw ñi dinañ ñew sék nanan dafa nekk ci Ira TV ñu ñoy wa Ira TV man may madame tiam ci naamu serigne fallu yakalo sama jamaanu waru noir be nga xamantene moy tiam dogo dogo falima wa jor ko masamba ya ja dol ko ca dul dambe di tay ba faral lam jeelal li bako moy sama seen ana sama dom ne nak mare jeng sal ñu and ak suñu dom ñu sek ndaran moy suñu taw be mo meune sek moy taw Ira TV sek baxna yahuna ndax bu ne baxna ne nan lajal ay bokkam te ñun ñew nañ fi def fi suba ba ngor jot bi nek fi sek nan dugg ci quartier bi kon ñun xam nañ sek nan borom xol or la borom xol jama la sek nanan fi mu tak tankam no nak xale bu loxom sété mu mëna bok ak mak ndax sek nanan ba xam mo tax dëgg suñu yitté ñoo tok fi suba ba heure bi amna lu mu doon nekk ak ñun dañu dem li def dox suñu yitté parce amna ñeneen yitté mais sek bu woté fi ba suba ñu nak sek dañ koy ñaanal yalla lepp lu mu mebet yalla nako yalla yokal ci barki sayyidina muhammad dëssal bi yalla nako ci yalla motal ci barki sayyidina muhammad lepp lo xamantene sek nanan woté nak mu tek ci loxo yalla nako yalla taal mu ne beuf dañe nak ñun ay artiste lañu luñu def rek dañ cey bolé commune kon nak sék ndana beuf